parole d'expert tey day dalal Youga Niang mi nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci mbayum dër mu nuy waxtaanee ci mbayum soble émission bii nag Astol mi nga xam ne di yëngu ci engrais yi moo leen ko may. asalaamaaleykum mbokk yi donc man la docteur Youga Niang donc di ingénieur horticole liggéey naa ci vallée bi liggéey naa ISRA liggéey naa donc en tout lu ëpp 30 ans de service di tey dama leen di waxtaanal ci affaire soble. mbayum soble nga xam ni soble mbay mu xew la te mbay la moo xam ni aussi wax dëgg yàlla am mbay bu rentable la dañ koy def fépp ci Sénégal ci période bi jamono bi nga xam ne dafa xaw a sedd donc loolu aussi il faut ñu xam ko ñu si bari nag soble dañ koy def pour am bulbe mooy bol bi bulbe bi mais am na ñu def soble ngir tóor yi donc ñoom mooy ñi nga xam dañuy def production de semence am na aussi ñooy def soble pour am xob yi ñi nga xam dañuy def loolu ñuy wax pour oignon en verre donc loolu aussi lu am solo la mbayum soble nag xaw na am solo bu fekkee bulbe ngay def dafa am jamono boo xam ne si nga koy ji jamono bi nga koy ji mooy jamono bu sedd bi nga xam ni tàmbali na pépinière yi tàmbali na parce que sedd baa ngi ñëw bu neexee yàlla fii ak décembre day ñëw donc du variété boo jël ci àdduna rek nag day dox fii fu mu nekk variété boo xam ni recherche bi test na ko ba xam ni dina dox dans les conditions du Sénégal ñu doon koy def soble aussi bëgg na urée mais urée bi bu mu bare bu baree xob yi dañuy bare te xob yi bu ñu ëppee mën a néewal doole doom ji suuf bulbe bi donc moo tax da ngeen di respecter li nga xam ni moom la ñu bind ci fiche technique bi ngeen di ko jëfandikoo donc variété yi nga xam ni moom la ñu mën a def bare na bon soble suuf si moom déjà da nekk suuf soo xam ni du taa te aussi suuf soo xam ne xaw na nooy tuuti parce que bulbe la bulbe moom boo ko defee suuf soo xam ne dafa xaw bane ba mu ëpp day am ay problème pour rëy te aussi bis boo koy récolter da nga ay am coono donc moom la ñuy wax les sols sablo-limoneux yi nga xam daal boo ko roosee aussi ndox mi dina gaaw wàcc des fa nekk à la loolu ñuy wax à la capacité au champ donc loolu aussi am na solo variété yi bari na bu dee culture active ngay def mën nga semer déjà octobre variété yi bari na ay Vieux de Galmi Texas Early Grano nga xam ne moom ci variété yi gën a gaaw la bokk oignon bu jaune la ay Noflay Gondor Gandiol F1 donc Orient Red Passion Goudami mais culture de pleine saison bi nag mooy culture bi nga xam ni moom mooy bi ñuy semer novembre jëm décembre boobu nag mooy mbay mi nga xam ne nag moo ëpp rendement ci mbay mi donc Vieux de Galmi Texas Orient Noflay Gondor Gandiol yëpp Red Passion Goudami Mercedes Safari gis nga si variété yooyu couleur yu bare am na ci solo couleur yaa ngi ci donc tànn sa bu la neex la ça dépend ci say clients la ñuy bëgg rek nga def loola. mën nañ ko def aussi culture active culture tardive astafurlah ci côté ñaay bi nga xam ni moom sedd bi day yàgg donc ay red créole yaakaar rouge d'Amposta donc jaune espagnol Gao Vieux de Galmi Orient. donc Gandiol F1 Préma 178 ak Alizé yëpp mën nañu ko def ci période tardive bi nga xam ni mooy période bi nga xam ni moo gën a mujjantal bi nga xam ne dañ koy semer ay janvier février moom mooy mujj récolter avant nawet bi donc loolu aussi am na solo donc technique culturelle yi moom semis lañ koy defee boo semee mën nga semer 4 ba 6 kilos par hectare 6 kilos bi nag en général dañ koy jël bu fekkee semi direct la. bon semi direct nag baax na mais xam nga li ci am solo rek mooy ñax mi il faut donc boo koy def nga prévoir ñax mi nga xam ni dafay ji sax en même temps que soble bi donc loolu aussi il faut nga sóoraale ko bu baax a baax repiquage bi 45 jours jëm 50 jours la donc mën na dem sax ba 60 jours nga préparer donc terrain bi fi nga koy def pour que bu pépinière ba mu matee rek nga dem repiquer ji ko écartement yi 20 centimètres sur la ligne la. entre les lignes astafurlah et 10 centimètres sur la ligne mu nekk plus environ 50 plants d'oignon par mètre carré donc loolu aussi am na solo donc fertilisation bi ngeen bañ a xir trop ci urée bi ngeen gën a utiliser lu mel ne 10-6-20 nga xam ni moom potasse bi bari na ak phosphore bi donc foofu surtout potasse bi nga xam ni moom mooy réyal doom yi te moo koy jox poids donc ngeen def ko ci période boobu. donc fertilisation minérale bi nag à part fond bi aussi da ngay def loolu ñuy wax couverture toujours ak 10-6-20 bi moom la ñu recommandé def boo repiqué ba mu am 20 jours bu nga commencé bu amaatee yeneen 20 jours nga commencé defaat beneen bu amaatee yeneen 20 jours nga defaat beneen
donc toujours même quantité yi 250 kilogrammes par hectare au maximum. Donc voilà, irrigation bi moom mun na jaar yoon surtout nag boo répliqué ba pare da ngay def arrosage pour plante yi jàpp bu jàppee ba nga xam ne war na commencer am doom nag foofu nag aussi il faut nga ñëw dóor irrigation bu jaar yoon boo xam dafay régulier. oignon bi nag bu demee bay ñor ba nga xam ni xob yaa ngi commencé tëdd nga daal di wàññi ndox mi donc nga wàññi ndox mi s'il le faut sax nga arrêté ko pour que xob yi wow koŋ nga xam ni foofu nag bulbe bi day nekk en dormance nga xam ne dañ ko mën a récolter donc loolu aussi dañ leen koy wax bu baax a baax a baax xeex yi ñuy feebar yi ak gunóor yi ak feebar yi man trips bi daal laa gis ni moo ci gën a doy waar. trips bi ci xob yi lay nekk bu ko demee ba attaqué ko mu kotamu yeneen feebar day ñëw nag daal di ci rax donc lu mel ne Pyrrhonectar-stéricis mooy la maladie des bades de racine rose Fusarium bi ak yooyu moo tax ñu bëgg a soble boo mënee di def rotation culturelle mooy fa nga ko bay woon daaw nga bañ ko fa bayee ren boo ko mënee loolu la ñu gën a recommander nit ñi pour ñu koy def donc loolu aussi am na solo trop nit ñi xam ko donc rendement bi nag am na solo nee nañu mën na dem 20 ba 50 tonnes hectares am na sax ñoo xam ne mën nañ dem ba 60 tonnes hectares donc loolu aussi il faut ngeen xam ko te loolu ça dépend ci variété yi am na variété yoo xam ne ñetti weer lay ñor lu mel ne Texas Oligrano am na yoo xam ne day dem ba 6 mois comme la red créole yooyu aussi il faut ngeen xam ko bu baax a baax bon si tënk rek loolu la amoon lu leen di wax ci soble bi ci mbayum soble bi maa ngi sant leen gërëm merci.